alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah borom téere bi di Sadiiduddin tey madda bi mu indi ci xarful kaaf mooy allamma wal limma wal lumma mu jóg ci ba tey ca wayam wadina fa ka annama bi lamma muzshaba sha'ru limma wa ma baqiya li lamma wala lumma wala baqiya min nashabi mu ni la fa amal lamma mu ni la nag ka annama bii dafa mel ni daane fi man lammatun ak ndof mus ba nga xamee ni shaaba bi jaaw na shaaru limma karawu la nga xam ni mooy sama karawu bopp gi waaye limma suñ ko waxee ci karaw mooy karaw goo xam ni gudd na ba yegg ci kër yu nopp yi loolu lañuy wax al limma waaw mu ni wa ma baqiya lii nee na desul fi man lamma la nga xamante si ni wala lumma dara lu ñuy dajale loo xam ne dañ koy dajale di ko moom muy alal nee na desul fi man loolu lumma la wala baqiya tey desut min nasabi lenn ca alal joo xam ni yoroon naa ko kon lamma dangay xam ni li muy tekki mooy ndof waaye limma nga xam ni li muy tekki mooy ak bari waaye dañ koy wax namm ci karaw gu bari gudd ba yegg ci këri nopp yi waaye lumma nga xam ni mooy lu nit di dajale ci alal ak i kërëk yu mel noonu des koy wax lumma moo tax mu ni la fa amal lamma bu nee la lamma bil fatxi fatxa te mooy maska ak tàlli kaw laam gi mooy dorbun minal junuun xeetu ndof la waaw lamma foo ko dégg xeetu ndof la moo taxoon shaacir ba doon na way yasifu jawaadahu di melal fasam wanaan yashiitu nee na fas wi baxrul basit la ko way wala baxrul mutaqaarib bokk mu ni shaata yashiitu mu ni yashiitu ka anna bihi limma ida carada al xayla fi l muctaradi nee na yashiitu nee na bu boobaa day dox boo xamante si ni dox boo xam ni day amub dayoo comme ça bu doon xelu ba dajeek fas yooyu doxam day limité waaw bu ne arab ne shaatal faras lim ci namm mooy aada ila gayatin mahduda mooy dox boo xam ne bu limité wu la pour le moment nee na nag moom yashiitu bu boobaa day limité wutub ci dox ka anna bihi dafa mel ni dafa ne ci moom fas woowu limmatun ak ndof waaye loola kañ lay am ca lay defu doxam woowu mooy ida aarada soo xam ne jandoona alxayla aku fas fil mu'taradi ca fa nga xamante si nii fa la ni janloo bu dee dox laal ba dajee aku fas al mu'tarad aarada mooy qaabala mu'tarad mooy place ba nga xamante si nii makaanul i'tiraad ndax mu'tarad ismu maf'ul la ci i'tarada mu'tarid mooy ismu faa'il ma waaw nee na nag su dee dox moom fas woowu ba daje ak weneen fas ca foo xamante si ci ab dajewukaay la nee na day limité fas it loolu lañ ci xam fas bu dee dox ba daje kii faw mu wàññi dox ba ngir ne fa di ñaxal ak yu mel noonu waaye moom loolu da ko nuróole ak ndof ka anna bihi limma kon foofu dangay jàpp bokk lamma la bëgg a wax waaye kii nim commencé limma la waaye lamma la mooy ak ndof waaw xeetu ndof la wa minhu lamam nee na nag lamma googu mu lay wax ci la lamam gi ngay dégg waaw fi gayri hadal maana waaye nag bokkuñ pirimi maana mi bokkut ndax lamam sigaaru dunub lay tekki mooy bàkkaar yu ndaw kal qublati comme ni ki foon jigéen ji wala araam wa gayriha ak yu mel noonu yàlla sun borom bi nee na woon alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ithma nga xam ne dañuy moytu bàkkaar yu mag yi wal fawaaxisha ak ñaawteef yi
illa lamam ba mu des bàkkaar yu ndaw yi. Gis nga lamam kon ca lee lay bàyyi ko, waaye li muy tekki moom mooy sigaaru dunub di bàkkaar yu ndaw. mu dikk ci limma suñu maska lam gi maska tàlli suuf te mooy alkasr mu ni alwafra wa jam'uha limam. limma jam'um limam la. waaw limma jam'um limam la. waaye limma dañ koy wax namm ci sha'ru ras alladi yatajawadu shahmata al uduni, mooy karaw bopp goo xam ne si dafa weesu nopp yi, gudd ba weesu nopp yi, keru nopp yi. loolu lañuy wax li nga xam ni moom lañ baaxoo wax limma, te limam di jamu ba. waaye limma yi day turi ak wafra ak bari rek. aw karaw it bu baree ba weesu foofu ñu koy tuddee, ñu baaxoo di ko tuddee limma. moo taxoon waykat ba di Muhammad ibnu Ali at-Tihami doon wax way ci Bahrul Basit ni la mu ni abasna min sha'rin fi ra'si mubtasimi ma nafara al-bida mithlu al-bidi bokk fi limami. nee na abasna ñëkkal nan min sha'rin ci kawar goo xam ne fi ra'si ma nga ca kaw boppa mubtasimi ñu ñëkkal ca loo xam ne de si nii mooy loo xam ni day siiñ, day muuñ bokk, day muuñal. mu ne nag ma nafara nee na du dàq albiido lu weex, mithlul biidi lu weex lu mel ni moom mënu koo dàq. waaw fi limami ca karaw ya nga xamante si ni ñoo wàcc ba weesu nopp ya. lim bëgg a wax mooy ñoom kat yor nañ karaw yu gudd ba muuree ko, mën naa am sax ñu muuree ko seenum siiñ, waaye nee na lim bëgg a wax ñooñu taaru nañ taaru goo xam ni seen karaw yooyu ñu ko muure mu rafet ba mu koy nuroo léeg lu weex. nee na mënta muur seen siiñ mu rafet moomu mu weex moomu, karaw yooyu mënu ko muur. li mu bëgg a wax mooy taar bi karaw gi mënu ko muur, ndax karaw ga ab taara nga ca ta da koy yokkub taar. waaye li nga ciy jàppe mooy limam te mooy jam'u ci limma gi nga xam ni mooy lu bari, waaye arab da koy faral di tekkee kawar gu gudd ba bay suy nopp. bu ne ñëwee ci lumma nag te mooy mask ak domm te mooy mask ak lonk, mooy aljamaatu min annaasi wa gayrihim, mooy mbooloom nit. waaw la arab di faral di tuddee mbooloo rek da koy faral di tuddee lumma. mi ngi xaroo ci lam, waaw min al lammi te mooy al indimaamu wal ijtimaa te mooy ak booloo akuk daje. da ngay dégg lamaytu shay'a wala lamamtuhu alummuhu lamman wa lummatan, mooy dajale naa dara, dajale naa ko ak dajale. moo xam lamman mooy masdar ma wala lummatan bu la ci neex masdar la ci lamma googu. yàlla sun borom bi nee na wa ta'kuluuna turatha aklan lamma, dañuy lekk li nga xamante si ni mooy ndono. turath mook li ñuy wax irath mook irth yépp benn piri la, mooy ak ndono loo xam dañ koo donn ñu koy lekk nag aklan lekk goo xam ne lamman lekk fuqale rek la kuy dajale rek. gis nga lamman foofu. moo taxoon Naabiga ad-Dibyaani doon wax ne walastu bi musbaqin axan laa talumuhu ala tha'athin ayu rijaali almuhaddabu. moom moo wax loolu, wax ko ci Baxru Tawil. mu ni walasta boog la walasta bi musbaqin, ma ngay wax ka muy tàggane ko yow doo kuy jiitu axan mbokk moo xamante si ni laatalumuhu dajewut ala tha'athin ci ay mbiram taqalikoo gun taqalikoo. waaw tha'ath te shu'thun di jam'u ba
wala ñu bawoo ca boo ñëwee tamit ca fi'al ba mooy sa'isa sa'san loolu li muy tekki buñ ko waxee ci bopp mooy bopp boo xamante si nii bu cuxur la bu tasaaroo na mel pënd lool soppiku waaw da ngay dégg ci xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ash'atha aghbar gis nga loolu ku pënd bopp cuxuru bopp nee na nag ko waaye bu arab faaxee day faral di wax lamma allahu sha'athahu mooy yàlla dajale ay mbiram waaw bu nee la laata lumu sha'athahu mooy ay mbiram dafa taqali ko ay mbiram dafa tasaaroo nee na nag moom yow mii muy tàgg ki muy tàgg bokk ni ko yow sa mbokk su demee ba nekk ci ay jafe-jafe ay mbiram tàqali ko yow doo ko jiitu tegal ci ni ko ayu rijaalil muhaddabu kan ci gaañu yaru ñi ci nga bokk kan ci góor yu yaru yi ci nga bokk waaye foofu li ngay jàpp moom lim la bëgg a wax foofu mooy lumma yaaw mi ngi jóge ci lamma nee na la woon lamma ya lummu gis nga laata lummuhu ala tha'athin ayu rijaalil muhaddabu mu ñëwaat ni la nashab déggoon nga ko ca bayitam ya ca majduwam ba mu moom nag la lay firil lan la ay tekki Amr ibnu Ma'di Karb nee na moo doon way woowu di ko way ci Bahrul Basid naan la amartuka alxayra faf'al ma umirta bihi wa qad taraktuka dha maalin wa dha nashabi nee na amartuka alxayra digal naa la wiiw faf'al ma umirta bihi defal ma umirta bihi lis la digal ndax kat faqad taraktuka banaa la wala bàyyee naa la wala banaa la da maalin ngay boroom alal wa da nashabi di boroom am koom nashab liñ ci gën a xam nag gis nga indi na ko ci suuf mu ni la almaalu wal aqaar liñ ci gën a xam mooy ay bien ay immeuble nga moom ay immeuble ay loolu lañ wax al bien waaw maal nashab kon da ciy dugg waaye it nashab mën nañ ko tàqalee ci biir alal man koo berni lee la mooy lee kon da ngay jàpp rek ci wax ji yépp mooy bu nee la lamma xeetu ndof la bu nee la limma ak bari lay tekki waaye arab ya da koy firi karaw gu bari ba weesu keru nopp ya bu nee la lumma nag li muy tekki mooy ak bari ak dajaloo moo xam nit ñu bari ñu dajaloo moo xam lépp lu bari lu dajaloo loolu arab da koy wax lumma